kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokki daara ji yéen ñuy topp cabinet médical Xelcom xéewal ci biir réew mi wala bitim réew ñoo ngi leen di nuyuwaat baax di leen siyaara di leen jaajëfal baax ci bàyyi xel gu waxtu wala saa su ne di leen jégalu baax ci gëj gi day mel ne léeg-léeg yitt yi dañuy tënk ba daanaka nañuy bëggee ànd ak yéen ci yóbbulu suba yi lu jëm ci émission jotaayu xamle ak lu ci mel ni sàmm sa wér-gu-yaram ci jàmm yàlla bokk day mel ni bëgg nañ ko lool am na yéene ci waaye dañuy xaw a tënku waaye ñu ngi koy jégalu askan yëpp xam naa di wax rek ne gën leen aimé te di partage te commentaire waaw te leen commenté bu defee bëgg ñoo ngeen bind ci commentaire li ngeen bëgg ñu koy waxtaane incha allah loolu dinañu gën a may ak cawarte ngir ñi ana ak yéen ci liggéey bi bu fekkee te amoo looy laaj itam nga commentaire bés macha allah wala am na solo wala nangam loolu dana waral ñiy def liggéey bi gën a sawar ci liggéey bi mbokk yi tey maa ngi ànd ak yéen ci benn njëriñ loo xam ne lu am solo la mooy lu jëm ci wàllum xarum tabaski xam naa mu mel ni bëggoon naa ko laase lu jiitu tabaski waaye jiitu ñu ma koon doon naa ko wax ci groupe WhatsApp bi muy cabinet médical Xelcom xéewal doon lay wax ne wut leen ko ngeen denc ko comme ñu mu yaakaar naa ñañ ko waxoon war nañ ko denc te itam du ñàkk ñoo xam ne ni partagé woon nañ wax jooju ba ñu bëree bëri jot si te comme cabinet médical Xelcom xéewal dafa nekk seen boo xam ne ni ku ne koy bàyyi xel am na ci sëriñ soo xam ne nii fii la ñu yokkee xam-xam am na si ñoo xam ne ni fii la ñu fàttali ko waaye am na si ñoo xam ne fii la ñu jàngee nga xam ne mën nañoo wax ne cabinet médical Xelcom xéewal daara la kon loolu moo tax bàyyi xel waaye mbokk yi bala maa ñëw dañu fàttali ne cabinet médical Xelcom xéewal dañuy yëngu ci wàllu médecine traditionnelle muy pajam olof am na itam ay garab yu baax loolu il faut sant ko incha allah dañuy seet itam à distance fu waaye nekk ci biir réew wala bitim réew soo soxlaa ci garab yi 9 00 13 86 wala soo la Tigo bu fekkee ne da nga bëgg a seetal incha allah jaaree ci 77 861 53 25. xar mi nga xam ne nii moom la ñuy wax xaram tabaski te la jiitu ñu koy rey ak buum ne ci buum googu day mbokk yi bu fekkee koo xam ne ñaari daana faral di njaalo soo jëlee buum googu la yem nga takkal ko incha allah bi li fi yëg mi moom yàlla subhaanahu wa taala mën na koo musal ci njaalo ba ci toppan mooy ndox moom nga xam ne nii xarma danga koy taajal mu naan ko ba mandi soo ko taajalee mu naan ko mandi nga xam ne mu ngi ci mujjantal ko su naanee ndox mu dut naan beneen ndox loolu dañ ko rey su boobaa ndox moom nga jël ko denc ko saa yu amee koo xam ne biiram day metti nga jël ca tànk ko ca maanaam jox ko ca mu naan ba mandi incha allah bu ko defee dana tàggoo biir buy metti ba ci toppaate mooy paaka boobu nga xam ne moom la ñuy reyee xar mi paaka boobu bañ ko reyee xar mi ba pare nga jël ko raxas ba mu set nga denc soo ko raxasee ba mu set nga denc soo ko dencee day xale boo xam ne nii am xelam day naqari da ciy dox xam naa ñu baal ma laay boobu tey du ma ko indi ndax dafa xaw a génn sama xel léegi waaye saa yu ñëwaatee ci xel mi incha allah rabbi dina ñëw andi leen ko ci seen bi waaw waaye day dox ci kii daal ci lay dox xam naa itam ku yàlla dogal nga jàpp ko nga andi ko ci commentaire yi kon fii ñu taxawloo yéen tey incha allah ba ëllëg ci biir njëriñ wasalaamaaleykum der bi waaw der bi baax na der bi moom man ñi dañ ci far di julli der bi moom bëri na njëriñ lool béjjën bi itam lañ ci war def moom neexut a jox ndax xawaatim la boo xam ne dañ ko ci def sox ko ndax bëri na place yoo xam ne da ngay dem fekk fa béjjën yoo xam béjjën lan la li ci ëpp nag béjjën tabaski lay doon waxuma yëpp waaye da ci ëpp
parce que am na ci ñoo xam ne béjj na béy ci dañ koy liggéey waaw am na ñoo xam ne sax bu ci ne dafa am weexal gu jaaju nga xam ne boo mënee benn ñu jox la ko boo mënee juróom-ñaar yi tam juróom yi tam ñu jox la ko am na ñoo xam ne juróom lañ koy liggéey kon bu ci ne benn digg bi benn waaye daal tey kon loolu lañ indoon ba ëllëg ñu indaal leneen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey